baax da ci faral di jox ay jëm lu bari di wax ne alal moom fu mu dëgmal rek balaa egg seetaan yi jiir ne na gana nga ñëw bu rëy boo xam ne teggi nañ ñëpp nee na yaa ko sax yow lay dëkkal dugal gaaw ñu gàttal ba ta dalal nga ne ko ate kay ñu bare kër gi te bare nekk mun la dee def xol bi lañ ñuy bare ba mu set génn ni ci nekkoon lépp dugal ko ci nañ ko bëgg lool te lu ciy génne na indiwaat lu ko ëpp waaye bu mu génne lu mu ñaar te xamu leen ne alal bi buñ ko dajale woon ba mu bari lool teewul da ngay xëy bis rek faatu bàyyi ko fi alal joo xam da ngay dajale ba mu nekkul jar nga faatu bàyyi ko luy njëriñ ni dara ak bi di war di sante woo mooy di liggéey di am xam ne lii ma am maa ko liggéey waaye bu noppee li mu am mu di ko def ko baax waaw fane ci ginnaaw dégg naa soxna soxna li ma wax dafa doy waar ci benn doomam mu ne ma ñaanal ma ci ndax day jëfandikoo lool nga xam ne dépense sax dañ ko koy jox pour mu yóbbu kër ga mu ne dugal ko ci téléphone bi sëkk ba waa kër ga duñu am jaram loolu lu yénn la te li ñu xamul nag mooy dafa nit da cee gaaw a chronique kàpp nit da cee gaaw a chronique mën nga cee chronique ba nga xam ne maanaam liñ la dégg liñ la yónnee li nga moom ak li nga moomul lépp da nga koy faral di ca dugal am na yoo xam ne dañuy egg ci di sàcc di ca dugal nga xam ne loolu boo ko seetee li muy yàq nit sopp na ba ñu seen bu baax maanaam sax sax la ciy am ndax am na ñoo xam ne sax nit tubaab beneen yaram ay mourid lañ leen waaye ci tubaab bi la ñuy jëlee éducation tax dañuy egg ci bu ñu amee lu leen naqari defe nañ ne dañu war a dem pour bidéelu sàngal rek naan wala ñu toxu cigarette wala ñu loolu gars yi di laxas rek daal di tux loola leen mën a may féex te moo ne ab julit moom bu masaan jaam rek tudd yàlla mooy dara am xel alaa bi zicri illahi asma innul xulub waaye ñu demee rek ba loolu deñ na ci moom ba mujj gis nga pom yi mu duggoon dugal na ko ci kàpp jële ko ci kàpp su yóbbu ko ci muy sàccee bi jaam di triaane di def lu mu ko def yamatu ci léegi day dem ba stress bu ëpp jàpp ko ba tax muy tux wala muy naan wala muy dugg ci yeneen ba mujj nag mu egg si seen vraiment doon wax léegi muy xam tama na ñu dee ñun taalibee sëñ bi sëñ bi formé nañu ci jom ba tàyyi formé ñu ci doylu mooy li nga am manifeste sa aajo yem ci ndax àll ak na yëpp buñ la ko joxoo nit du dee rek da nga mujj faatu bàyyi ko loo xam ne nag faaw nga faatu bàyyi ko fi da ngay xam ne jumtukaay la bu ñuy jëfe lu baax rek waaye ñun bu ñuy ñee sax ki ñuy ñee mooy ci am alal ki siiw te am alal moom lañ gën a ñee ci ki nga xam ne dafa yor jikko ju rafet te yorul dara loolu crise bu mag la lu mag a seetaan la waaw boole ci nag bu jëlee suñ waxtu ba def ak noonoo suñ diggante ba wan loo ñu ginnaaw jëf yu baax yi wëlbatiku sopp suñuy jikko nga gis ku wóor dugg ci kàpp dem ba nekk client léegi ku dëgg dugg ci kàpp dem ba nekk waxtu ludul dëgg nga gis koo xam ne moom mënatu am xel mu daal fu mu toll rek mi ngi xalaat mbaa nangam du am mbaa nangam du am ndax carte moom xam nga jëfi ci sens lay dox doxu ci régle benn sens rek da ngay am sens benn da ngay am sens perte bu ko defee nag ginnaaw loola yooyu yëpp mi ngi ci hadith ni Abdourahmane wax ak julit da ko war a sori ak taalibe da ko war a sori gis nga ab taalibe li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax mooy nekk mbiram nee na kenn ci yéen xëy wékkoo sëmiñam dem ci àll ba taxañ saw say mat doom egg mu takk ko dem jaay ko dundale ko njabootam nee na loolu moo ëpp tiyaaba foofu mu wër mbedd yi ak kër yi di ñaanaan ñuy ko may l'islam formé gu muy formé nit ki ci bëgg muy liggéey di yëngu di am jom egg na ci sax mu bañ koy laaj moom li kii laaj moom mooy ki dem ba nga dafa tëree ci lépp mënatul dara kooku ma war a laaj waaye fu ñu kooku fii yaa ngi am dara ci doole yore sam xel del liggéey te moo ne fi mu ne coono bi ngay def ci kàpp boobu di ko def ci kii bi boo ko defee ci leneen am dara Serigne Touba man ñi ko wëroon bokk na ci leen gën a dimbali waxoon naa ko fi mooy ñoom si leen a formé ci jëfandikoo lu leer da koy bind sax teori leen ci man leen ne loolu nekkul sax ngeen di motale seen diine waaye ci seen diine la bokk moo tax ma léegee ko ne jaamu yàlla ak liggéey ma ne ko liggéey ci jaamu yàlla la bokk pour ko xaaj liggéey benn xaaj la ci biir jaamu yàlla waaw moo tax wax naa leen ko fii ku xëy dem ci sa atelier ngir wëtuloo gi sa njaboot wala nga xëy dem ci say tool xamal ne yow yaa ngi ci li Serigne Touba dugg yaa ko gën a sax ci xëy ba nga toog ci jàkkee yi ba see ne di yor kaamil di jaam ba nga wax def ndax kooku bu noppee dañ koy jox mu lekk jox ko mu naan te ki ko jox mu lekk jox ko mu naan kooku moo ko ëpp na tiyaaba fuuf
abjuri day gol gol ci nit jima fagu rew motax seigne touba mu def ko farata ni wa taala gum khalal fardun yantami li kulli muslimin bi ghayri wa ligey lu lew di ko dundé farata la tam li tax moy yalla bokay jamm bala na mu jamm gi day fekk li nga jëfëndiko lew su dé li nga jëfëndiko lew lo jamm kenn ko do ñu bari xam ni da la ngay dindi nak ay di lay lay yow ne kenn xamul lu xam na bis ko wax di neko nangam ak nangam do ala ji bi nga dafa am kenn ko le mu ne kon na ko jëndé essence ta leg lool da ko jëfëndi ko ba tay na ko jëndé essence ta bu moy da ko jëfëndi ko ba tay gis nga ala ji nga xamne da fa dikkel ci sa xel dalu ci mom lay lay wax man fetal hôpital ya bëre bi nga xamne ñepp ko bokk nga def ko ci waaye ala jo xamne da ko am amin bo xamne da nga nga dal ci bëgg jaam ya mu ta soti wala jo xamne milliard abi den ta abi di nga jo xamne ci tak bokk ñi ci ko jëlé do nga dem def amu sax señ bu mag ci ak mu di dundam wax na ko bis ñe borom man bind na ab lettre bo xamne da ci waxon ne ku may yottati abi da yow rek borom nga fay say bok lu ma yott abi ndax man yalla hisab na ma ba nopi ci man da bu ko moy hisab kenn ande ak ngeen ma da lolou fi ni ñun ñu bari ci ñun ñu sabon te lo da lolou moy islam moy deug moy yo ad ye ñu daan joxe bu jek dañuy dem ci tole liggey ñak ko bam egg ñu man ko jëfëliko ñu dem joxe ko ngir yalla ñun la non la daan def ñoo ñu ko daan joxe da ngay gis ñu joxe ko ba jeexal tak ñoo wa waye bu ñu xamalé di keur señ bi tax yow nga dem li jënd ci ala jox ne kenn xamul fu ñu jogé ñu diko duggal ci keur señ bi loolu wax dëgg yalla lu ma tax baye wax xel